président s'il te plaît xam naa li ma lay ñaan yi exclusivité may ñaan yi xam naa ñu ay ñaan bëri na mais mënoo leen ko jox mais en tant que sénateur en tant que influenceur j'ai suivi par 1 million exclusivité lan waaw non li ma bëgg a xam mooy ginnaaw ba ñun sénégalais ba ñun xam nañu jeunesse bi xam nañu carrément li ñu lay tuumal ci dossier exemple ñun xam nañu carrément bu dëgg mais li ñu bëgg lu tuuti mooy non li ñu bëgg mooy ngir yàlla sama plateforme bi nga ma ngi man pour emprunter expression wu kenn man ndaanaan la man Bougane Gueye ndaanaan la su ma gumba woon ba patt dese benn bët sama benn bët bi bal bu baax lay gis boo ma fekkoon ci terrain football bu may seetaan match loge lay toog ku ma fekk géttu bay nag may jël ne ma kaay dem toog loge comprendre mais sénégalais xam nañ ni lii ay manipulation la mais ñëpp xam nañ ni Bougane Gueye dara ñu ngi dugal nii amul mais man maa bëgg a xam quoi man Simil maa bëgg a xam parce que waaw mais Simil wuyu ma yow tamit Simil liste bi warul nekk 16 waaw warul nekk 16 waaw liste bi 17 la war a nekk liste bi suma grand moo ko war a jiite 17 la war a nekk mais pourquoi lu xew ñu naan Bougane tamit déggoo lu ma la wax ñi ciy wax wala jeunesse bi la bëgg a tax waaw non ñi yàq xam nañ ne dañuy yàq rek xam nga man li ma tal leneen man maa ngi ci terrain démb 25 décembre gaa yaa ngi toog seen gàlle man maa ngi ci terrain bi juddee Caaroy kaw tey fi ma nekk fii fan la du jàmm gën si Kambaaw kenn musu amee cadeau alors waaw léegi man ma ñëw jël ay cadeau di ko jox xale yi parce que je pense à ces enfants là li ma intéressé du affaire waxu ñàkk fayda xam nga moo ma intéressé nu ma mun a def ba sénégalais yi seen jafe-jafe ma abrégé ko wàññi ko loolu mooy suma problème mais dama la fàttali rek ne la bu ma gumba woon benn bët bi ma yor bal bu baax lay gis mais nga ma lu sénégalais yëpp bëgg a xam sama siram laa ko amee ma ne wér naa ñëw na maa ngi dox di daw maa ngi non kii dama ko ŋàpp rek wuyu ma loolu di laa ñëw mais dama nekkan ci périphérie bi ci sàmm si loolu di laa ñëw mais dama nekk ci périphérie bi ci sàmm si comme damay sàmm si waaye dama ne réew mi wuyu ma ma ne déglu ma ne dafa am lu ma ko bëgg a wax may ma dafa am lu ma la bëgg a wax moi je suis homme politique. donte communicateur traditionnel dama xeex ba jot suma commune nga woo ma ni ma baal ma ba waaye dama la ne li nga bëgg a def ko li nga bëgg a wax ko. barke Mamadou Rasoul lay xattu dam oui gars yi amatuñu lu ñu wax nit ñi bàyyi nañu leen ndax réew mi duñ ko joxe kuy saaga ak a xuloo ak a dàmp lu guddi yow di nga koy jotoo ko ci xuloo jotoo ko ci xeex jotoo ko ci saaga ñëpp d'accord nañu. def naa tuuru xalif général yëpp fekk barki démb kokki ñaanal nañu la ci sa jëf ministre Fatou Diané ñëw na ànd ak délégation taxaw fa taxawaay mat sëkk li ñu bëgg mooy man waxuma 2e mandat dama ne Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.